5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal daleen ak jàmm ci xibaar niki tey ji nag Sénégal yi am nañ mbégte lool ci match bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Équateur ak Sénégal mën na ñaari bal ci benn lool nag nekk loo xam ne neex na ci xoole Sénégal yëpp bal bu njëkk ba di ab penalty Ismaïla Sarr moo ko daal di dugal ñaareelu bal ba kii di Kalidou Koulibaly moo ko daal di dugal ci corner boo xam ne Sénégal am na ko loolu nag nekk loo xam ne mbégte Sénégal yëpp daal ñu ngi bég daal ci li nga xam ne Sénégal bal na ko tey ji daal di gagné ñi nga xam ne ñoo di Équateur mu nekkoon match boo xam ne nag yombul benn yoon ci Sénégal yu bëri jàpp ne kat dañuy match bi kat ndax kat match bi daal yombul ci Sénégal waaye nag ñoom daal fexe nañ lu ñu mën daal ba ñoom daal kenn gañewu leen kii la di Aliou Cissé nag ginnaaw bi nga xam ne daal match bi jeex na nag réaction bi mu amee daal moo di mbégte moo xam ne am na ko moom mii di Aliou Cissé ndaxte kat jàpp ne daal match bi dañ koy perte ndax nag ñu bëri jàpp ne daal Sénégal dañ leen gagné ndax kat nekkul loo xam ne yomboon la waaye nag fexe nañ daal ba def lu ñu mën daal ba kenn gañewu leen loolu nag nekk loo xam ne bett na Sénégal yu bëri loolu nag tax na daal Sénégal yi rek gën a am confiance ci match yi jëm voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen inshallah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.